mois de janvier jàpp février ku ne xam na ni temps yi li ñuy gën a am mooy temps boo xamante ni day am pënd ak poussière lay doon boo xamante ni day jóge ci désert bi ñëw di ñu laal léegi nag li ñu remarqué mooy dañoo gis ni dafa am benn centre d'action boo xamante ni moom mooy nekk ci Açores ak ci Libye ñoom ñaar bu ñu boole woo li ci ëpp dañuy am doole te bu ñu amee doole dañuy favoriser li nga xamante ni moom mooy ngelaw li day am doole ci désert bi ngelaw boobu bu amee doole ci désert bi day yëkkati poussière bi léegi su ko yëkkatee nag am na beneen ngelaw boo xamante ni moom mooy nekk ay téeméeri mètre ak lu teg dañ ko fay fekk ngelaw boobu noonu ngay gis ni moom it dafay am doole et puis dafay ñëw directement ci territoire Sénégal léegi ngelaw boobu nag bu pënd bi jógee ci désertu Mauritanie bi wala sud Mauritanie ça dépend bu fekkee sud Mauritanie xam nga daf ñuy jege bu fa jógee rek da koy bu yëkkati ko da koy affecté directement par ngelaw bi nekk ci kaw mu dugg ci territoire bi waaye buy dugg tamit partie nord est bi lay duggee comme sud Mauritanie lay jógee partie nord est bi lay duggee donc da ngay gis ne ay zone yu mel ne ay Matam ay Podor ñoom ñooy njëkk a am léegi bu amee foofu tamit après noonu lay def daal di progresser daal di tas ci dëkk bi yëpp tey lay gën a am doole ci dëkk bi continuer di laal dëkk bi yëpp ba alxamis jàpp nañ ni vraiment dina commencer wàññeeku waaye lu ma lay préciser mooy que ni poussière buy ñëw moom it du ñëw rek directement day ñëw nànk-nànk waaye buy dem aussi day dem nànk-nànk waaw léegi conseil yi ñu mën a joxe mooy bépp feebar boo xamante ni day laal poussière moo koy joxe rek donc mën nañ ko am ci épisode bii nii donc loola tax ñuy conseiller nit ñi ñu bañ a nekk ci biti lu bari boo nekkee ci biti lu bari mën nga nooyi poussière am feebar boo xamante ni vraiment loolu c'est lié à ça aussi ñuy wax nit ñi aussi ñuy éviter di def ay activités yoo xamante ni ay activités sportives yoo xamante ni dafa xaw a physique de trop